kii di El Hadj Abdoulaye Dia daw na génn na Sénégal gannaaw ba nga xamante ni alkaati yi ñu ngi doon def ay descente yu musculé fee ca Bambey daan traqué xale yi nga xamante ni ñoom mën nañ leen tuddee ay prête-nom wu El Hadj Abdoulaye Dia mi nga xamante ni ci nguuru Macky Sall tudd nañ ko ci ay scandale yu dul jeex ba def nañ ci moom sax vidéo doon wax scandale yi mu jaar moom nag nee na tir ñi ngi naan mi ngi Maroc ñii naan mi ngi Canada moom nag bàyyil na ñii nga xam ni mooy ndaw yi ko toppoon coow lu rëy ndaxte ndaw yooyu li ci mel ni ay prêt bancaire yu mag doon na leen ko sant ñu koy def ba pare daan leen wax ni doo leen fay dara ndax nguur gi ñoo ko yor ku laaj dinañ dal ci kawam kooku nag nga xam ni mooy di El Hadj Abdoulaye Dia nekkoon njegen ñaale wu Macky Sall moom nee na tir